وتسليم على ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08. incha allahu taala ñu jàll ci li nga xam ne réew mi actualité bi nga xam ni wax fa dëgg yàlla lëmbe na réew mi tey te nga yàgg cee ñaan njëkk yàgg cee wax nañu ko waxtaane ba tey mu mel na wax fa dëgg yàlla l'irréparable xew na ndax dem nañu tribunal yàqante der bi tàmbale na wax fa dëgg yàlla sullante mboodi mu mel na yu ñaaw a ñaaw tàmbali naa génn est-ce que tamit réew mi jotul ñu changer taxawaay. wante li may wax rek mooy àdduna dañ koy waxtaane lu ñu waxtaanee daal danañ am li ñu bëgg suñu waxtaan duñu am li ñu bëgg te gis nga danañ toll foo xam ne yàlla dañuy seetaan ba ne suñu bopp nag suñu bàyyi ak suñu bopp rek musiba dal ni kon nañu waxtaan déggoo lii lépp day wees lii lépp dañ koy wees dañ koy waxtaane jël suñ koy waxtaan nag na fekk muy rafet waaye bu fekkee mu ñaaw du li gën li rafet daal mooy li gën na rafet lu ñaaw baaxul lu ñaaw baaxul lu rafet ko gën dañ ko rafetal rek waaye xuloo fii su lente fii mbóot su lente fee secret yooyu yëpp jaru ko nañ ko waxtaanee ci njëkk ak teraanga mu jeex ci njëkk ak teraanga ñu yi ci leneen waaw man daal loolu laa ci xam nañu waxtaan ci njëkk ak teraanga mu jeex ci njëkk ak teraanga ñu jàll ci leneen addanga fa isa faraxta fan sat soo paree ci leen rek demal ci leen soo paree ci lii demal ci leen pare ci lii dem parce que àdduna noonu la yàlla moo yor lépp léegi da ngay pare ci lii dem ci leen waaye bu fekkee ni da ngay pare ci leen toog ca rek di wax àdduna da lay raw àdduna da lay raw soo paree fii ci leen nekkat ci leneen loolu mooy àdduna waaw boo paree ci li nekkat ci leen waaye bu fekkee ne dangaa pare ci lii wala pare goo sax nekk di coow kooku du sotti da ngay fa isa faraxta fan sot soo pare ci li nekkal ci leen rek loolu rek mooy àdduna waaw bi procès bi jàlle kii di Ousmane Sonko mu mel na génn wax ni kat doon wax li xew ca procès ba donte ñëwul woon waaye mu mel na dafa xasaale Adji Sarr ni muy mel na dangin bu AVC ñenn ñi féministes yi gis ni tuutal jigéen ñi nga xam ni wax fa dëgg yàlla ñooy féministes yi ba léegi gis ni dafa tuutal ñi nga xam ne dañoo am AVC da leen vexé tey est-ce que gisee nga noonu Sénégal daal mu ngi noonu daal Sénégal daal wax ci daal dama taayal dama ko taayal waaw man daal wax ci affaire Sénégal dama ko taayal naa ci trop waaw dama ci sonn mu ngoog dama ci sonn jarul wax parce que ñii jigéen ñi fii ñii feebar fii loolu boo ko seetee amul njëriñ man daal taay naa ci wax daal duma ci wax daal man daal laaj ma leneen daal waaw. mais ci laaj bi leneen rek sànq da nga ko wax ci tey woote waxtaan bi yàgg na faa wax waaye ñu gis ni le 30 incha allah président de la république dafa woote li nga xamante ni moo jarul woo képp ñëpp membre opposant yi ngir ñu doon waxtaan ndax ñu bëri gis ni nag waxtaan bi ñu yàgg la woon mais pas maintenant ban gis nga am ci loolu. bu yàgg la woon pas maintenant d'accord waaye yàlla nga koy doog a dogal parce que mën ngaa bëgg dara te yàlla du ko dogal. bu ko yàlla dogalee nag mu yomb bu ko yàlla dogalu du yomb parce que fa nga ko bëggee du fa ko yàlla bëggee fa ko yàlla bëggee fa lay doxee waaye yow fa nga ko bëggee du fa doxee donc dialogue bi daal nañ ko def suñ ko defee man daal loolu laa xam waxtaan déggoo wasalaam waaye waxtaanuñ déggooñu du sotti waaw du sotti parce que fi mu toll nii réew mi dafa jaxasoo ba maa day taali waaw te li ko jaxase muy ñàkk waxtaan rek suñu waxtaan daal dinañ juboo suñ juboo jeex na waaye ñàkk waxtaan baaxul ñàkk waxtaan nit buñ seqee dara dañ koy waxtaanee parce que am na ñoo xam ne fenn rek lañu mën
am na ñoo xam ne fen rek la ñu man dañuy wax fii wax fii wax fii te loolu du doxal àdduna buñ ko waxtaanee nag mu jeex waaw nañ ko waxtaanee rek mu jeex waaw parce que da ngay gis léegi-léegi nga wax dara ñu jël wax ja moomale ko nit waaw nga wax dara ñu jël wax ja moomale ko nit fekk kooku moomu ko loolu rek Sénégal daal dafa doy waar moo tax doo sawar ci wax ci dara doo sawar ci dugg ci dara doo sawar ci jëm ci dara ndax doo xam noo koy firee. walla dëgg la waaye saa ndax am nga yaakaar ñu waxtaanee solution am ndax ñu bëri dañu ne gëmuñu li nga xamante ni moo di jàmm am ndax dañoo joxe le baaraam tuba ci ki nga xamante ni mooy le président ne moo yor doole bi moo yor armée bi kon bu jàmm di am ci jàmm di am ci Sénégal yi yëpp la war a jógee. ñëpp la war a jógee. léegi loo ko bañ du tee nga ne gudd na nopp. loo ko bañ du tee nga ne mën naa daw. président nag wax dëgg yàlla du lu ñëw rek ñu xëpp ko. waaw dañuy war a toog waxtaan. ki woote waxtaan kay nañu waxtaan rek waaye boo ni jàmm du am yow naroo jàmm. yow mi ni jàmm du am naroo jàmm. waaye yow mi ni jàmm na am nar nga jàmm dañu waxtaan suñu waxtaanee rek dañu déggu. waaw waaye nag di indi ay yenn sew-sew yi jaru ko nañu waxtaan bu ñu waxtaanee ñi ne danañ déggoo ñi ne duñ déggoo waaw ku déggoowul nag yaa xam ku déggoo yaa xam gis nga réew mi mënu leen ci dara lu yàlla ànd lu yàlla ànd rek lañ ci man mënuñ ci leneen luñ ci jéem du sotti day métti rek mais du sotti. tey wax dëgg yàlla bu nu dikkaatee xëy na di jaajëfal El Hadj moom mu Sonko jóge na wax fa dëgg yàlla Ziguinchor jëm si fii caravane lay def mu mel ne dëkk bu mu romb rek wax fa dëgg yàlla force de l'ordre yeeg gone yi danañ ci jàppante est-ce que warul def na mu daan def jël avion wala tamit ni mu jël nii du indi réew mi ay problème. xam naa ne yéen daal yéen a bëri problème. du indi réew mi benn problème bu fekkoon fu mu romb ñu bàyyi ko mu dox ndànk dem ko noonu dara du xew waaye xale yi bëgg lu xumb waaw xale yi bëgg lu xumb su jaaree fii ñu am na ñu ko gisagul am ñu ko gis ñu ko mas a gis fàq loolu lépp dafay am waaye bu fekkoonte ne dafa dox ndànk rek continuer caravane am ba yegg si Dakar kon du am problème waaye nag ni ñuy def il faut problème am waaw xeex bi daal jaru ko nañu moytu xale gaañ yi nañu moytu lor ci xale parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko waxoon ne ko boo dee defati xare na nga moytu xale moytu jigéen moytu màgget ñett ñi bu leen laal jigéen bu ko laal xale bu ko laal màgget bu ko laal waaw buñ leen laal ci xare buñ leen laal lu dul boo xalaat bay doxal xare ba di jógee ca màgget la su dee màgget ma dafa toog ci ruq di leen jox ay xalaat suñ ko jàppee nañ ko rey waaw waaye bu dul loo rek buñ leen rey ñooñu àdduna mag ndaw jigéen ñooy àdduna mag moo fekkee lépp jigéen mooy ëmb xale mooy mag ëllëg moo tax ñett ñooñu kenn du leen daal waaw kenn du leen laal dañ leen fi bàyyi rek kenn du leen def dara ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08